waaw dossier El Hadj Farba Ngom defe naa dinaa sawar di ci wax parce que defe naa am na lu bari loo xam ne jàng naa ko ci. consacré naa ci tamit temps bu bari. ci wàllum communication. li ma ci mën a wax mooy li nga xam ne. gën nañoo firndeel ma dem am avantage balaa may ñëw fii ci émission bi. ci conférence de presse bi li nga xam ne ñi xam dossier bi parce que ñun ñëpp daf ñoo umpoon demoon nañ ba di coow sax naan lan moo xew parce que ñi ñu war a wax li xew ñoo ñu waxul li xew. mooy avocat yi nga xam ne ñoom ñoo am autorité dem gis ko ñoo am autorité war a gis ñi nga xam ne ñoo ko teg li ñu ko teg. ñoo war a am kàmmaagay dem am dossier bi xam ne lii mooy dossier bi nga xam ne mooy dossier El Hadj Farba Ngom li ci ko yàq nag mooy li ma la wax sànq rek parce que lépp lu xew il faut ñu politiser ko parce que li tax ñu politiser ñu ne ba ñun ñu dem ba gëm ne c'est un dossier politique parce que dañ ne réduction des comptes kenn mënu koo bañ. man dama gëm ni képp koo xam ne dañ laa dénk alalu askan wi. wala nga def neneen nu dul noonu ci yoonu alalu askan wi da nga ko war a delloo ñu bokk ak ñu ñàkk bokk ñu bokk parti ak ñu bañ a ñàkk porti da nga ko war a delloo parce que dañu am ay hôpital yu war a tabax dañu war a am ay yoon yu war a defar ak leneen ak leneen ak leneen mais bu demee ba xam ne ñi war a noppi liggéey ñooy wax day jaxase xelu ñi nga xam ne ñoom lañ jiite parce que il faut que ñu ñëwaat ci sama kàddu première fi nit ki daanoo buñ ko xool mais nañu xool fi mu faqastaloo fi mu faqastaloo mooy lan mooy ilmaanu jëwriñ ñi même bu fekkee dafay wax ci turu partem di wax ci en tant que politicien man damay jàpp ni sama ilmaanu jëwriñ li muy wax dafa am ay information yu mu yor yoo xam ne moom lay utiliser ci campagne politique parce que dafa def añam ne dama leen di garantie que Farba Ngom bii mooy dernière campagne wala muy bokkat ci ay élection li tax mu wax loolu mooy dafa le septembre 2024 dañu changé président bi nga xam ne moo yor CENTIF président CENTIF bi ci biir 2 mois mu créé mu defar benn rapport la ñuy wax dama ne créé dossier mais defar rapport boobu dama naan moom bi mu ko jotee li mu gis ci rapport bi daf ko utiliser comme arme politique bu ñu demee ba décembre ñu commencé convoquer Farba février ñu arrêté ko man yaakaaroon naa ne waroon nañu am information judiciaire yi war a tax ba booy jàpp Farba di nga ne ko yow mii de li ma la jàppee lii moo tax ma jàpp la li ma la jàppee mu ngi nii. Mais rapport bi CENTIF génne 125 li kii wax li bu ñu ñëwaatee ci maître Oumar Youm li mu wax dafay jaxasewaat sama xel parce que dama déggoon Ousmane Sonko bi muy défendre fii Tahibou Ndiaye da koo waxoon parce que dafa ne Tahibou Ndiaye dañu cumuler ay kii def ko global force mu joxe lii donc bu fekkee Tahirou Sarr du moom rek moo fi homme d'affaires du Tahirou Sarr rek moo fi opérateur nit kuy liggéey ak état du Tahirou Sarr rek moo fi gagné marché mais pourquoi parmi tous ces gens là amul benn dossier bu ñu dégg ñu wax ko wala ñu convoqué leen ba nit ñi di ci wax comme ni ñu waxee dans le cas de Farba Ngom moom ngay dégg adduna bi yëpp di wax dafa mel ne xaalis boo xam ne dañ ko dugal jël ko ci ni nga xam ne anamu jëmul yoon parce que dañ ne escroquerie complicité détournement de deniers publics te yooyu nga may wax yëpp man li ma gëm mooy sama xaalis bi gën a set ci sama réew mu ngi jóge biir trésor mais fi mën nañ lañ def ba am pexe seen ñàkk jàng ba mën a génne xaalis boobu ba jot xaalis boobu yóbbu ko te ñi nga xam ne ñoo leen ko jox kenn impliqué wu dégg ñu ci wax dara man day jaxas sama xel dafa ma doon neex ñu ne Farba Ngom dañoo ñëw këram fekk fa ay walisu xaalis wala dañ ñëw fekk fa xaalis boo xam ne dañ ko doon blanchir wala dañ ñëw fekk fa xaalis boo xam ne xaalisu drogue la wala xaalis boo xam ne xaalisu arme la ñu ne blanchiment ak leneen mais diw jox na diw transféré na diw transféré waat na diw ak diw transféré na diw te ki transféré premier transfert bi muy Tahirou Sarr dafa gagné ay marché am dugal ñu fay ko mu jël bu fekkee dafa am lu mu digganteeg Farba Ngom jël xaalis fay Farba am lu mu jotee keneen dama jox c'était les hommes d'affaires entre les hommes d'affaires ñoom ñooy bokk seen jotaay. mais est-ce que du looloo tax nag dossier bi tam nekk en instruction. non bu nekkee instruction d'accord naa nekk actuellement di gis ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni. na nekk en instruction d'accord naa. mais dafa am loo xam ne dañ ne yoon moo la ko jox. mais lu tax loolu nga xam ne yoon daf leen koo may ñu gis ñu koy nangul ñeneen ñu bañal leen ko. nan lañ ko nangul mooy yoon bu la nee. yow mii te ci àdduna bi yëpp sax même parmi dans les crimes sax day am. mooy yow da ngaa am loo xam ne dañu jàpp ne dañ koo luubal wala da nga jël yoo xam ne tegoo ko ci yoon mais dossiers yi mu ngi nii ñun lii lañ yor luñ ci la chargé léegi nag lan la yoon may yoon daf la may ne bu fekkee par exemple man da nga maa yoreel 500000 yóbbu ma police. buñ ma tëjee du ma la fay say 500000 mais man damaa weddi ne yore lu ma la 500000 mais 500000 comme weddi naa yore lu ma tey yoon moo ñu war a àtte
damay jël benn 1 million garanti ko yoon bàyyi ma dem yoon di def liggéeyam ba pare bu paree li muy def dafa may woowaat ne ma yow de damaa am ay preuve yu leer ne lii da nga koo def dama lay daan dama lay tëj kaso bu boobaa man citoyen bi damay gis ne loi dafa def li mu war a def. mooy wàllum caution bi. wàllum caution bi. mais bu fekkee dañ ko bañal caution. mais bu fekkee ne caution bi tamit dafa am lu ñu ci wax parce que nee nañ yu bëri yoo xamante ni Farba Ngom daf ko teg ci table bi nekku ci turam mais plutôt ci turu état bu Sénégal loolu tax caution bi nanguluñ ko ko. dañ ko nangulul ba pare delluwaat saisi ko parce que ay avocats ñoo wax. waaw saisir ay biens parce que maa ngi voilà bu fekkee tey dama gis ñu naan dañu saisir ay biens ma dégg sax ba naan day ay vente aux enchères yenn patriotes yi di ko publier. kër oto yi Farba Ngom mu ngi nii dañ koy jaayee vente aux enchères. ñu di leen di bàyyi ñuy véhiculer yenn information yoo xam ne dafa àndul dara ak suñu justice réew li muy tëddee. balaa ñuy saisir dara bay jaay kay dañuy àtte ba daan. mais gisoo ni tamit vas-y. bu ñu demee bay saisir dara bay àtte bay jaay wala ba di ko saisir man li la bañ a nangu nan la ko mën a saisir yow yaa ko indi présenté ko. defe naa nag man du ma jël kër jàmbur wala sama kër rak wala sama kër mag yow di ko joxe comme garantie di ko gazé. parce que administration defe naa dafa doxewul noonu defe naa avocat yi tamit du toog di waxtaan ak ñun di ñu gëm looloo xam ne c'est pas le fond di li am parce que ñun si li ñu wax lu ñu gën a sukkandiku que dafa am lu ñu ci jaaxal. maa ngi doon sànq ci directeur président CENTIF bi biñ ko nommé après 2 mois ak poste boobu ni mu mel bu fekkee ñun avocats yi dañ ñoo gëmloo ne à partir de 2014 lépp li nga xam ne Tahirou Sarr dugaloon na ko ci ay marché muy tegaloo te ñun ñëpp xam ne li ci marché état c'est pas dugal nga léegi ñu fay la ko léegi li tax ngay jënd téléphone 500 000 di ko jaay état 750 000 c'est parce que da ngay xam ne doo gaaw a jot sa xaalis parce que dafay durer te sa xaalis boobu war na mën a liggéey feneen mën nga ci jënd ay camion ceeb wala ay leneen ak leneen di ci liggéey. loolu gis nañ ko fi yàgg na fi bu fekkee loolu la ñuy téye nit ay surfacturation ak nangam ak nangam dañ fi téye des millions de ñu fi gagné ay marché auto ji ay équipement de ak leneen ak leneen. donc man li ma gëm mooy dossier bi dafa rax politique buñ ko nangoo dafa rax politique. mais nangu ngeen itam ni CENTIF code de contrôle bu yàgg la aussi itam. non code de contrôle bu yàgg la. mais li ma ci jaaxal mooy li ma wax sànq. code de contrôle bu yàgg la mais ñu tey boo defoon micro trottoir 100 sénégalais di nga trouve 90 yëpp ñu ngi doog a dégg turu CENTIF te du fi yàgg la fi mais dañu naan tamit état bu bees dafa ñëw indi lu bees seeni programme politique la war nañ ko mën a doxal mooy réduction des comptes fépp fu dërëmu askan bi duggoon nañ ko génnee dama cee ànd mais bu ñu bàyyi woon ña ko moom di ko def nañ ko war a defee kenn du ko yóbbu ci arène politique mais ñay toog ci plateau yi di ko wax di tëkku di menacer di wax loo xam ne ña ko waroon wax waxaguñ ko foog sa xel day jaxasoo ne da nga mooy tax ñuy gëm ne c'est un dossier politique parce que c'est un adversaire politique à éliminer ci suñu gis-gisu bopp parmi les 14 régions du Sénégal nga gagné fépp fi nga xam ne Macky Sall da ko doon gagné Farba ñëw gagné ko nga ñëw comme département am ko kuy politicien da ngay fiir dafa mel ne de aaw bu ñu takkal wujj d'accord loolu man gëm naa ne lu ko metti la defetam région de Matam lu ko metti la am nañ seen programme pour 2050 nan la ñuy def coûte que coûte pour toog fi il faut éliminer certains adversaires politiques. jàpp nga ni Farba Ngom maanaam daal adversaire politique la boo xamante ni jàpp nañ ni dañ ko war a mën a éliminer. moo tax Farba Ngom adversaire politique la bu ñu war a éliminer ci sama jàngat ci jàngatu képp kuy militant APR. Farba Ngom ku bëgg a jot Macky Sall te mënoo jot Macky Sall boo ko jàppee di nga am loo wàññi ci parti parce que du numéro 2 officiel mais ñëpp xam nañ ni ginnaaw Macky Sall Farba mooy APR. moo gën a dëggal boppam ci APR moo gën a sacrifier àddunaam ci APR moo gën a wane féeteem ak bëgg-bëgg ci président Macky Sall. nga bëgg ko ak nga bañ ko da nga koy nangu. dëgg la li nga xam ne moom moo ñeel grosse bataille bi nga xam ne gis nañ ko tey Les Échos def ko devant la chambre d'accusation le 21 mai Tahirou Sarr ak Farba Ngom dañoo indi ay contestations ci les ordonnances de rejet ou de saisie conservatoire de leurs biens 12 requêtes la ñaari Farba Ngom di si ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr la chambre d'accusation financière jugée tous les records le même jour muy le 21 mu mel ni ñoom seen ay compte bancaire dañ koo saisi jamono ji waxoon nañ ko ci point de presse yi dem ba tax au delà naan ay njabootam nekkatuñ ci sécurité bu baax ndax dañ leen di persécuter di leen loolu noonu dañ koy dëggal ba tey. non bien sûr parce que man j'étais à Agnam. tey boo ñëwee Agnam ni ñu ko siégé tey ci gendarmerie. Agnam la sécurité c'est bien beau je suis tout à fait d'accord. mais nag da doon rafet
ni tey Agnam amee sécurité Fongolemi mi amee ko noonu Awré fa ma dëkk amee ko noonu parce que sàcc gi guddeeg bëccëg mais lu tax ñu jël déployer loolu foofu yëpp parce que une état bu sentir dañ ko menacé il faut que mu mettre la sécurité te pourtant la sécurité et la liberté des circulations des Sénégalais warul toll rek ci fu état sentir que ne fii dañoo fee menacé il faut que mu renforcer foofu sécurité donc sécurité war naa mën a mat ànd naa ci mu am sécurité mais xokkatal lañ ko mën a gisee. fële ci Agnam ca Agnam tey mënoo tourner dugg Agnam ba génn Agnam te gisoo oto gendarme yi ci biir koñ yi gisoo mënoo leen gis ci kaw tali bi. mais est-ce que tamit du seen liggéey la. non seen liggéey nañ ko def mu yaatu comme sécurité la ñu wax. nañ ko def mu yaatu. ñi sàcc jur jàmbur yi nekk ci àll bi duñ jeex di jàpp suñu àll bi di dagg garab yi duñ jeex. nañ tasaare arme sécurité foofu moo gën liñ tegaloo ci biir camp yi heure bu ñu leen soxlaa ne bon fii dem leen ngeen sécuriser fii tey il faut tourner ci Dakar ñoom la c'est bien beau d'accord parce que dañu xam am na lu fi xewoon am lu ñu fi yàq xam ne nit ñi tamit bu ñu defee noonu boobaa ñoom duñ fi nekk loolu foofu lañ ko war a xoolee ndax lépp loo xam ne yéene woo ko sa bopp bu ko yéene sa noonu sa nit li ci des nag mooy bu ñu ñëwaatee ci dossier bi li nga ci wax nii man dama yaakaar li ñuy def yëpp dañ ko teg ci seeni droit parce que le plus méchant des criminels a des droits bu fekkee ñoom dañuy gis ni seen këyit yi ñu dugal am na nuñ ko gisee ba tax ñu war a mën a demander des recours nañ demander des recours ñu war a def li ñu war a def ñu def ko parce que tamit daf ñu jaaxal vraiment li ngay wër muy alal yoon may la man mii de li ma ñaaw jot ci diw pour ma mën a am li ma jot il faut ma bloquer ay compte am il faut ma génn mais da nga ko war a def déglu ko may ko moom tamit ak xam ak yelleefa mu mun a wax li muy wax. mais est-ce que xam nga ne nag dossier ba tey amagul audition au fond. audition au fond li tax amadul audition au fond man je m'attendais que sama jël benn wax naa ko. je m'attendais que ak xarañte bi ñu yor lu tax yàkkamti gi ñu fi yàkkamti yépp ci ñaari nit rek. Parmi des milliers de personnes yoo xam ne peut-être ils ont les mêmes problèmes que ces gens-là ils ont fait les mêmes choses que ces gens-là parce que quand on nous parle des centaines des millions des milliards de détournés ay rapport de scientifique yi ñu fi doon wax ay rapport de Cour des comptes yi ñu fi doon wax ay OFNAC li ñu fi doon wax ministre diw directeur diw nangam ak nangam te ñooñu gënoon yeeyoo tey pour delloo askan wi li ñu leen tuumaal ñoo ko jël wala ñu raxas seen der ba mu set wecc li nga xam ne moom lañ leen tuumaal. mais gisoon ñu ngi ci yoon bi tam. non dama ne la. 5 ministres moo tax ma ne la 5 ministres y a eu combien de ministres. y a eu combien de rapports soxna si. du ñoom ñoo wax ne Macky Sall dafa teg concam ci rapport yi du Ousmane Sonko moo ne fi woon dossier Mame Mbaye Niang maa ko yor moo ne woon dossier Adji Sarr dañ ko politiser parce que jusqu'aux preuves du contraire c'est pas vrai nga nekk ministre de la République di joxe ay ndigal. ministre de l'intérieur di joxe ay ndigal ministre de la justice di joxe ay ndigal fépp mu neex la tey dans 24 heures dossier bi war nañ ko mën a tegaat sur la table c'est pas parce que Mame Mbaye n'est pas là c'est pas une raison c'est pas Adji Sarr c'est parce que n'est pas là c'est pas une raison moom bi mu nekkee fii ñu woo ko mu bañ a wuy dafa mu toog teew bi ñu ko bëggee woo atte nañ ko buñ ma gëmloo ne non ñii dañoo daw déedéet état sénégalais dafa am ay partenaires mais nag ñoom itam lu ñuy véhiculer moom mooy dossiers yi bari na non dossiers yu bari ci commencement bi dossiers yu indi ay bakkan soxna si dossier yi nga xam ne moo teg Sénégal ci fitna 2021 ba 2023 man luy dossiers yi yàkkamti dossiers yi bari yooyu dossier defe naa moo waroon nekk priorité pour les Sénégalais priorité pour des Sénégalais mooy jafe-jafe askan wi dund gi priorité des Sénégalais mooy li nga xam ne ñu ngi koy coow ne yaakaaroon ne bu ñu ñëwee lépp naat du ma ne defuñu fi dara parce que man je ne suis pas ce genre de personne man biñ ma la invité plateau à 3 mois de la kii dama ne leen du ma leen mën a wax dara parce que mënoo ñëw ci état à 3 mois wala 1 an nga régler lépp c'est impossible. dëgg la. état da ngay toog da ngay fekk les réalités de l'état boo gisee ñu naan les VAR la parce que da nga xamul woon la réalité de l'état sa xalaat nga doon wax da nga doon théoriser rek. romb terrain jàmbur boo xam ne mu ngi toog nga ne terrain bu ñu ma joxoon 500 millions bu ñu ma joxoon 500 millions ma def ko R+12 bu ñu la ko joxee di nga yàq ciment yàq fer. parce que sa xalaat nga doon waxee mais waxe woo xam-xam mu tax ñu naan xam-xam du ay pexe bu ñu bëggee nit ñi bàyyi leen ci jàmm ñu doxal justice ci yoon te def nañu seen réformer ay justice ak yooyu nañu bàyyi ñi ko moom di wax na ko bàyyi nañu bàyyi ñi koy doxal di doxal ña war a noppi ña war a liggéeyal askan wi bu boobaa ñëpp dañuy yem noppi man du ma faral ku jël mais bu ma sentir ne kii ci sama xalaat bu gàtt dañ koo bëgg a jaay doole damay taxaw défendre parce que man nag Farba Ngom dama koy wax ñu bari dañuy yaakaar mais man Farba je n'ai même pas man dama amul tendance bu ma nekkoon parce que politique dafa am ay tendance
mais lu tax ñu ciy rey suñu bopp parce que dañu sentir que ni injustice la jaay doole la goo xam ne dañ ko doon bañal Ousmane Sonko. boobu jaay doole lañ gisaat ne dafa tëkku woon Lat Diop la mu tëkku woon Lat Diop da koo def en action bu ko budul moom it ay loxoom jógu ci muy keneen ak keneen yi nga xam ne ñëpp dafa leen a tëkku woon ñu xam ne ni ñi am nañ doole politique mooy ki nekk Louga Moustapha Diop ak ñeneen dafa nekk ñoo xam ne dañu sentiroon que ñii seen poids bi ñu yor ci APR. mais yéen est-ce que boo leen amee gis-gis boobu itam li nga xam ne moom mooy reddition des comptes bi ñu bëgg a def ci réew mi tam ndax dina am. non reddition des comptes dossier bu ñu njëkkati ñu jàpp ni c'est politisé. dégg li ma la wax wala ñoo bëgg a. parce que li koy indi mooy wax gi. man dama lay wax fi nga xam ne fa lañ fa xastoo la waxuma la fi ñu daanoo. d'accord dama ànd ci réduction des comptes. parce que dañu fi teg ay institutions yoo xam ne dafa ne lii pour réduction des comptes la. buñ la dénkee boo paree dañ la war a laaj li ñu la dénk noo ko defee. te da nga ci am ay responsabilité bu fekkee loolu nag lañ la dénk dafa am loo xam ne ne ñañ ko dénk dañoo gis ne lii de vraiment am na lu ci manqué li tax Cour des comptes di ñëw ci yow di saytu di la tuumaal sax ba pare ñu raxas la parce que lim lay tuumaal peut-être que ne erreur la wala dafa am loo xam da nga ko def mais ni nga ko defee erreur la mais teewul la lekkoo alal bi ñu ne la déedéet Lat Diop ay milliards lañ doon wax ay kër gu nekk France lañ doon wax mais bi ñu ko médiatiser yaatal ko dafa mel ne saa waaye lañ ko joxoon yëpp dafa dem trésor dugal ko ci walis tëj yóbbu mais bi ñu demee léegi ñuy wax ay waxu 25 millions ak ay loxo yu yëg ak léegi laa xam nga tamit nga tëj ko kaso. mais aussi tam. te ka ko tuumaal mu ngi dox ci ay soxlaam man fan laa mën a comprendre guerre ñu mën a jox priorité ki guerre di jàpp ki ñu guerre bu boobaa ban sens la amati ñii guerre dañuy ko ne di guerre parce que dañuy ils sont en sécurité. boo bëggee xeex guerre da ngay xeex kii guerre boo xeexee kii guerre ak ka muy guerre bu boobaa guerre dootul am ci fekkee lu leen loolu ñu wax parce que dossier bi loolu la commencé. diw nee na jox naa nangam diw boobu anam ñaata weer sa waay mu ngi ci kaso bi bu ñu demee ba cour de la CEDEAO defe naa di jox dëgg ci ay droit wam ak yelleefam yi ñu ko xañ ba naan état Sénégal fayal diw 4 millions defe naa loolu dafa salté ci suñu justice mérité wuñ ko. mais sortie bi procureur yi def ba mbir yëpp amee. pour indi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo nekk di am ba nga leen dégloo aussi tamit amoo toute assurance ci doxalinu réew bi wane ni kat justice bii nii ñu am justice bu indépendant la. non procureur yi du ma ci wax parce que ku ma dégluwul mun maa wax ci sa sortie parce que dem naa ba toll naa foo xam ne dama ne du ma mën a déglu loo xam ne peut-être man sama xel mayu ma ne dañuy wax te yàlla tax dafa mel ne bi procureur Macky Sall yi di génn di wax. position bi ci waa Pastef yoroon. bu ñu paree ñu def conférence de presse. wala ñu def live. wax ci ŋaññi ko critiquer ko. xas leen wax leen lu ne. tey dama dem ba tollu loolu moo tax ma ne la changement gisaguma ko tey procureur war na mën a toog di wax sama xel dal ma ne xam ne sama procureur mooy wax lii muy wax daf ko teg ci li nga xam ne mooy li ma soxla mooy dëgg ci sama réew. mais bu ma demee ba naan man képp koo xam ne tey woo nañ la rek même bu fekkee da ngaa def sax nañuy waxee da ngaa def mooy tax ba sama xel di jaxasoo ne. dañ ko bëgg a jaay doole rek wala dañ ko bëgg a éliminer. kon daal yow moo déggee bu baax kaawu Farba Ngom Tahirou Sarr jaay doole la. jaay doole laa ko jàppee jusqu'aux preuves du contraire ñu may tegal ay preuves yu leer nañ di ko àtte bu set wecc jox ko ci di àq ak yelleefam. mais le cas de Tahirou Farba Ngom moo ci biir enquête bi moo fësalee li nga xamante ni moom mooy turu doom Macky Sall Amadou Ba. ak ñeneen 7 personnes yi nga xamante ne tudd nañ leen ci yooyu le dossier ak ñeneen ak ñeneen tey ñu ngi xëy aussi gis Tahirou Sarr ni maanaam dañ ko tuddaat ci beneenu affaire bu 100,29 milliards de francs CFA émis au profit de Coribank ci marché Coribank Tahirou Sarr xam nga enquête yooyu tam est-ce que non enquête yi d'accord déggoo li ma la wax xam nga nee naa la 2014 la ñuy doon cumuler lépp li nga xam ne récupéré woon na ko trésor état sénégalais fay na ko transaction yi muy def transfert yi muy def parce que defe naa nag bu fekkoon xaalis bu ñuy dugal la ci ay walis di ko joxe yoon yi yëpp du am